xéwal naka bis beeg mbégte bi. benn instant nii moom maanaam mbégte bi foo ko takk rek wax kon fees na dar kala macha allah ba nga xamante ni maanaam li nga xamante ni nekk na ci pël doonu doote sax maanaam mën nañ koo fësal wér na wér si lamañi ndax fi ne nii ñi ngay doon ci 20 mu war a des encore 8 parce que fi ne nii 8 lañ war a teg bokkul ak yeneen xéwal yi nga xamante ni fàggu nañ ko ba féetal waaw maanaam li ci des mooy ñan fa féete rek di ko saytu après nga àgg ba jëlaale ndax fi ne nii dar kala macha allah wér na wér seetati na daal macha allah waaw moom daal li ma la mën a xamal mooy loolu mbay bi am naa jëli xamante na ndam waaye noo ko gisee rek mooy ndam le moom ca kaw rek wér na wér na wér na waaw ci lu baax macha allah aja jërëjëf Good.